di jaay Seydil Wu Joor. alhamdulilah waaw noo ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant ndax bis bi dañ koy woote ngir mu nekk bisab yokkute nag ku bëgg a yokku ca nga bokk. fii mooy Lambaye fii la teeñ tànnoon woote woon wooyi gaa yi jébbuloon sëñ Touba te booba diine l'islam nit ñi miinuñu ko ñu ne du fi amee bam jaral leen lu ne ngir jox gi ñu jox seen bopp sëñ Touba it nangul leen ko loola moo waral ba tey ne du am te ñoom ànd geeg sëñ Touba ñu tekki seen bakkan bala ca xew ca sëñ Touba jàpp wallu ñu am ndam loole mooy dox ba tey jii kañ ko seqaloon am na ñàkk na ndam te duutu ko am ba mukk loolee nag moo tax mboolem meññeeti fi sëriñ Touba yi ñëw nañu fii kii fi jóge léegi ñaar ñii fi jóge léegi doomi sëriñ Fallou lañu ak njaboot ak sëriñ Sonia bu njaboot ak kilifa yi diini yëpp ñëpp fi ñëw kon ku bëgg a yokk soo fi ñëwee jàpp ne di nga yokk kon lii ngeen di liggéeyee te muy tasam xabaar tey lu xew ci jamono te ngeen teg ko ci yoon te dëkk ci réew mi sama borom yàlla nañ ci defal ndam mu yokk lool te barkeel saa yi rek baatin am nañ ci yaakaar nag ndax barabu yokk la kon jërë ngeen jëf yàlla sama borom defal leen ci ndambal saa yi rek loolu baatin barke borom Touba. waaw kay jërëjëf kooku mooy sëriñ Ahmadou Diouf xalifab sëñ Mouhamadou Diouf Lambaye di jëwriñu sëriñ Thier Fall mi xalifab sëñ Aliou Diouf Lambaye mooy jiite màggal gépp jërë ngeen jëf. ñoo ngi dagaan godron bi daal na am jóge ndàngal ma ba biir Lambaye kon ñoo ngi koy dagaan ci baaxu bis bu tedd bi kon yéen sunu bokki journaliste yi ngeen tasaare leen loolu ndax xam Lambaye ak ndàngal ma gis ngeen bi ngeen di ñëw ci kaw godron ngeen aw ci kaw rang ngeen aw surtout sunu kilifay diine yi nga xam ne bu ñuy ñëw seen yaram yëpp ay metti kon loolu ñoo ngi leen di dagaan daal ngeen tasaare leen loolu ba fu ko war a jot rek ngeen jotal na ko ci wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbi sawa ridwan wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp di ñëw fii ci kër sëriñ Touba gi fekk fi ku tedd muy xalifab sëriñ Massamba moom sëriñ Aliou Diouf Lambaye di sëriñ Alhaaji Diouf comme niñ ko defee kër sëriñ Thierno defee ko kër sëriñ Ahma kër sëriñ Modou Diouf ñu ñëw fii kër sëriñ Massamba Diouf fekk fi ab xalifaam mooy sëriñ Alhaaji Diouf di ko ñaanal fan wu gudd lool wa ànd ak wér mooy mu teew ci màggal gi ak taalibe yi kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaara bu baax a baax. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin sëñ Mourtala Diouf noo ngi lay nuyu di la siyaar di la sant bu baax na ci initiative bi nga def bis bii nag amul lu may moom koo xamante ne bii kat saa yu ñu la tuddee tudd ko te kooku buñ ko tuddee sa xol sedd jëf ci yoonu murid bi loo xam ne ni kenn du ko fàtte loolu dara ci gënu caa fis muy bis bu ñuy màggal tey muy bis bu ñu dajee nag teen tono fii ci Bawol bis boobu nga xam ne moom mooy yëkkati seen tur fu yoonu lislaam ak yoonu murid tey turu sëñ Aliou yegg na fa te dara yóbbu ko lu may ñetti fan seen daje baax teen tono kon bu yàlla dogalee njabootu sëñ Aliou ak bokki Lambaye seen xel dem ci nu fas yéene bis boobu saa bu jotatee ñu koy màggal boobu bis amul nooy bis bu ko na koy kon bu yàlla dogalee yéen ngeen ñëw fii dox de yàlla di taatan sunuy kàddu loolu ñoo ngi la ciy sant bu baax ak sëñ daam ñoom bis bii nag ni la ko waxee noonu la demee koo xam ne kii amoo lu dul moom bis a mbar nga koo fonk ndax dañuy wax ne bu ñuy fàttaliku gaañu baax yàlla day wàcci woon wa inda zikri zalihin tanzilu rahma saa bu ñuy fàttaliku góor yàlla gaañu baax yàlla day fàttaliku yërmande kon fàttali koo xam ne ki ne bi sëñ Touba feeñee jamono di woote kenn jëkku ci sëñ Aliou yàlla dogal comme sëñ Aliou di leen cër Bawol waa Bawol fas yéene defal ko bis bi di ci wàcce kaamil di ci jàng alxuraan fas yéene dundal dëkk bi fas yéene dundal tur wi kon bis bi amul lu dul moom kon bis bi ku ñëw joxoon ci loxo it na la leer na sant na la bu baax sëñ Aliou nag moom moom daanaka jërut a wax comme yàlla dogal na mooy sunu maam itam te jëf na yoon wi ku tudd yoonu murid di wàññi jëkk a jébula bala ngaa lim téeméer boole ko ci kon loolu moom martaba mënu ko wees yoonu murid
liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëmam wàcc ñëw fii ci Bawol yàlla boole ki bokkam mu ñëw fii di dundal yoonu sëñ Tuubaa bi nekk bi ay at nekk ba yàlla xiir ko mu xam ne fii ci Bawol kat xat na ci moom ni mu ci bëgg a liggéey ak ni mu fi mën a jaamu yàlla Bawol xat na ci moom yàlla dogal mu gàddaay dem Saalum fële ci ñibi nekk fa gor fa ay tool yu yaatu am fa bilaasa boppam ak i taalubeem ak lépp ci njabootam seen kër ya nekk fa ñu ne fa di liggéey di jaamu yàlla def seen jàkk seen juma kon sëñ Aliou yàlla nangu na liggéeyam lislaam ji kat saa boo ci goreeb dëkk sañ ci ab dëkk wàcc fa ay julit ñu tabax ci jàkka joo jëf kenn gënu koo koy foofee ci ñibi kat ku fa jébbulu wala nga joxe addiya wala ngay jaamu yàlla da nga am tuyaaba de waaye sa tuyaaba sëñ Aliou da ci am ndax loola moo ko fent ba muy wàcc foofee ci ñibi aw xur la woon mu gor def village ab boppam samp jàkkaam ay njabootam ne fa ba léegi nun ñi ay sëram nekk fa nun ñi ñu góoroor yoon woo wàcc nu ko te yàlla bu nu ko wàcc ca loolee lañ nekk kon noonu sëñ Aliou Diouf ngàcce ngalaama yal na yàlla yokk koy leer yal na yàlla tas ci barkeel noo ngi ñaanal sëñ Thierno Faale mii ko fi nekkal yàlla yokk wér jërëm ak Baye Assane Diouf yàlla yàggal leen suñu kanam ak mboolem sunu mag yi sët yi sëñ Ahma Diouf sëñ Dambale sëñ Ndam Diouf ñu ngi ñaan yàlla yàggal leen fi ak yàlla yàgg mboolem taaliba yëpp itam bis bi yàlla nañ ko teewaat ak jàmm te lépp lu ci waay yéene yàlla na defal la ko lu ci waay def ren yàlla nga mën lu ko ëpp bi jaay seedi bu juut ndax lu ku baax moom jëfal ku baax moom masal la seen yéen fi kon am waalom fii sabilillah kamasali abatin an bata sab asanabila fii kulli sunbulatin mi'ata habatin wallahu yudaafil man yashaa mën a def lu baax ci yoon yàlla moom mi mel ni nga jël wenn fepp gub rek def ko ci suuf fepp gu bu saxee buñ ko walee day toj nekk ay guboo bu ci nekk day nekk juróom-ñaar téeméeri pepp yàlla moom moo na ful kon yàlla mën a ful nag bis bi liñ rey ci ay nag ak sóor ko ci ay ceeb ak fere ko ci ngir jëmmi borom bis bi yàlla fur na leen ko ba kenn ku ne loo ci def ngeen ko mën sunu xol set na baax nag